أهل التصديق والتمكين ومن اقتوى آثارهم بالتعليم والإرشاد إلى يوم الدين حق قدره ومقدار العظيم. نيجي sant Yàlla bu baax di nuyu sun sëriñ Mawlana Sang Barham ñu koy nuyu bu baax di ko ndokkeel si munaasaba bi ñu jóge munaasaba boo xam ne lépp taar pour l'islam waaye taar la pour tariqa bi waaye taar la pour fayda ñu koy ndokkeel ci liggéeyam bu rafet boo xam ne borom islam kontaan na ci moom wóor nañu tënk ne borom tariqa bi bég na ci moom am nañ yaqin ne borom faydu bi mu ngi kontaan ci moom ñu prox ndollu foofu nuyu doomu borom faydu bi mu ngi ci jotaay bi muy maam Roq ñu ngi koy nuyu bu baax di ko siyaara di ko ndokkeel di ko teg siis bi ko yàlla teg ñu koy ndokkeel bu baax a baax a baax di wax rek ne amul sikk ne jotaay bi képp ku leen gis da nga xam ne ay nit leen ñoo xam ne génn nañ ci lëndëm dugg ci leer li yàlla waxoon yonent yàlla Moussa wala qad arsalna Moussa bi ayatina an axrij qawmaka mina zulumaati ila nuur Moussa ñun yàlla ñoo la jox suñu aaye pour nga génnee sa nit ñi ci lëndëm yóbbu leen ci leer Baye Niass nag moo feeñ fii Sénégal ne man Baye wa dukk tuuri zamma isnajaani fa sirtu Moussa wa huwa qad saafaani yonent yàlla Moussa ba muy diyaale yàlla sa doj ba tuuru si naay ñee doj ba dafa éclaté nekk poussière Baye ne du doj ba sama doj la sama doj bee éclaté Baye Niass Ibrahima Niass Kaolack du moromu ñi ngi koy tëkkaleeg ci sa kal ak sa làmmiñ nee na fa surtout Moussa mujj naa di Moussa yonent yàlla Moussa man maay Moussa wa kat saabaani yonent yàlla Moussa sax xeet naa ko kam doon saafoonteeg man la yonent yàlla Moussa moom nag yàlla daf ko wax ne sa nit ñi wa sakkirhum bi ayaamillah fàttali sa nit ñi fan yàlla yi Baye Niass nag wax na ne mooy Moussa ndax Baye danañu fàttali fan yàlla yi wala duñu fàttali fan yàlla Baye Niass nag dafa feeñ fii Sénégal ne fa ahlu dunya fi ayaami dunya wa ahlullahi fi ayaamillah Ibrahima Niass Kaolack Baye Niass nee na niti àddina yi ñi ngi ci fan yi àddina yi waaye nit yàlla yi ñi ngi ci fan yàlla yi ndax yow sa fit mën na laa may ne Baye du ci nit yàlla yi kon bu fekkee sa fit may na loolu d'accord nga ne Baye ci nit yàlla yi la kon Baye buy wax ci fan yàlla yi lay wax wala ci fan àddina yi lay wax Baye ne falam tunsini ayaamu magadan bi taybatin biha kullu amlaakul mu'aymini kal xatam loolu fan la ci fan yàlla yi Baye ne falam tunsini ayaamu waxti musalliman ala ahmadin wa damu minni yansajim Baye ne falam tunsini ayaamu mi'raaba ahmadin wa min barhul faxmal munira faqad taqum Baye ne falam tunsini ayaamu waxti mujalisan maal aqwaatil qurri wal fikru qad wajam Baye ne wa adxulu jannatu naimi walam amut bi yumni habibi saakumu xayatu neex Baye Niass nee na mooy Moussa yàlla ne ko fàttalil sa nit ñi fan yàlla yi te Baye si nit yàlla yi la te Baye ne mooy Moussa kon ndax Baye du ñu fàttali fan yàlla yi ci ësël ndax Baye fàttali na ko wala fàttali ko Baye ne falam tunsini ayaamu waxti musalliman Baye ne falam tunsini ayaamu maganan bi taybati fan yi duñ ma fàttaloo pàkk ba ne Tayba saahir bi Tayba yonent yàlla Muhammad lay wax Baye ne Tayba bu ma fa jógee fan yii di jaar ci man fan yi saahir yi
fan yi mënuñoo jàll ba fàttali ma suuf sa yonent yàlla moo doon dox suuf sa yonent bi tëdd fan yii mënuñu ma ko fàttali ko bu dee zahir bu dee ci maanaa ana ban mooy maxanan bi taybati tayba boobu ci maanaa ban tayba la ak fan yooyu ñàkk fàttaloo bàyyi pàkk boobu ci tayba yan fan la ci maanaa yooyu yan fan la ci fan yàlla yi yooyu yan fan la ci fan yàlla yi loolu mooy liggéeyu xalifatullahi fi ardi moo tax bàyyi ne xalifatullahi fi ardin li zalika man raakum faqad raa rabbal bariyati xalifatullahi fi ardin li zalika man raakum faqad raa rabbal bariyati déglul bàyyi waxaat ko xalifatullahi fi ardin li zalika man raakum faqad raa rabbal bariyati bàyyi ko bind mu ngi si jaamia nee na xalifa yàlla bi ci kaw suuf ku ko gis nga yàlla ay borom mbindi fi kon wër leen nit ñi nga ne la ana xalifa yàlla ku ko gisagul nga ne ko bàyyi ñes nee na gisagoo yàlla bàyyi du wax luy dañ lu bàyyi wax dëgg bàyyi ne faram tun si ne ayaamu maganan bi taybati biha kullu amlaakul muaymini kal xatam bàyyi ñu seen fan yi duñ ma fàtteloo pàkk ba nekk Tayba pàkk bi nga xam ne malaaka yàlla yëpp bu ñëwee foofu dañu nekk mbindam saahir bi ku ne xam ne ne Jibril daana baagante ci madinatu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam waaye bu dee maanaa xam nga li sonaloon nit ñi mooy malaaka nit ñi dañuy yaakaar ne malaaka duñ ko gis billahi lazi la ilaha illa huwa malaaka dañ koy gis jëfërën wekk te loolu hadiisu Seydina Omar jàngale na ko ñëpp jàng na hadiis boobu yun sallallahu alayhi wasallam dafa toog bés benn waaye boo xam ne amul dara ci njëkkatalu tukki ñëw ba ci yonent Yàlla Muhammad jël ñaari bëti woomam sësale ko ci ñaari bëti woomam yonent Yàlla Muhammad jël ñaari loxoom teg ko ci ñaari lupp yonent Yàlla Muhammad ne ko yonent bi lan mooy islam yonent bi ne ko islam mooy nga seede ne yàlla kenn Muhammad yonent bi yàlla nangoo julli nangoo asak nangoo woor nangoo aji Makka soo ko mane mu ne ko wax nga dëgg saaba yi Seydina Omar ne ñu yéemu nan lay nit laajee laaj ñi tontu la nga ne dëgg kanaa da ngaa xamoon laaj bi mu ne ko lan mooy iman mu ne mooy nga gëm yàlla gëm malaaka yi gëm téere yi gëm yonent yi gëm ndogal lu neex ak lu naqari mu ne ko wax nga dëgg mu ne ko lan mooy ihsaan mu ne mooy nga jaamu yàlla ba mel ni yaa ngi koy gis soo mel ni ngi yaa ngi gis yàlla yàlla ngi lay gis bu dee zahiren ci laftiya léegi nag lan moo tax ci islam waxut ko gis yàlla ci iman waxu ko gis yàlla si ihsaan mu doon wax gis yàlla mu ne ko lan muy bis penc mu ne ndax kii laaj bi gënu koo xam ci nga koy laaj mu ne ko luy man rajo mu ne bu ñu demee ba jaam jur sax léegi ba waa ji demee yonent bi wax saaba yi ndax xam ngeen ko ñu ne ah kooku de yàlla ak yonentam moo ko xam mu ne Jibril la dafa ñëwoon pour jàngal leen seen diine kon ma ne saaba yi gis nañ malaaka wala gisuñ malaaka saaba yi gis nañ malaaka malaaka dañ koy gis kat te alquran nee na képp ku jub gis malaaka inna alladina qaalu rabbuna allahu sumas tatanazzalu alayhimul ala wala wa abshiru bil jannati lati kuntum tuuxaduun yàlla inna alladina naka ñaaña inna alladina naka ñi nga xam ne qaalu wax nañu rabbuna allahu yàlla mooy suñu borom suma staqaamu topp ñu jub bu dee zahir képp kuy julit wax nga ne yàlla sama bopp bu dee zahir julit ba wax jubu mu mel léegi nag yàlla mooy at nee na jub gi mu ngi nekk képp ku jub tatanazzalu alayhim malaaka yi dañuy wàcc ci ñoom ndax aaye bi ñi bàyyi ko nii wala ñu dem uti ku ñu ko déggal ndax njub li nga ko yaakaar mooy loolu wala dafa am beneen njub Cheikh Tidiane toog na ci taalibe yi def majlis toog nii na ko Cheikh Tidiane ñun dañoo bëggoon nga ñaanal ñu istiqaama Cheikh Tidiane wa man yuridu istiqaama fi hada zamani bu dee sahir foofu la daara ji war na tase parce que njub ak sahir gi moo tax ñu topp sëriñ Cheikh Tidiane ñëw na ko ñaanal ñu istiqaama mu ne kenn mënu koo am jamono bi kenn mënta am istiqaama ndax daara ji war na tas wala dafa am beneen istiqaama bàyyi ñëw si jawaay resaay laata ñett mu ne wax la mu rahimakumullah inna kathiran min al-muda'ina zadda an-nas an sabilillah bi adami al-istiqama baa ñu ne yàlla yërëm taalibi yàlla yërëm nag ñu ne bàyyi lu tax mu ne bëri nañu dëju di xóotiwu ay sëriñ ñu ngi baari nit ñi ci yoonu yàlla bàyyi nag moo
si di bàyyi nit ñi si yoonu yàlla mu ne parce que amuñu istiqaama ñu ne ko bàyyi lu istiqaama mu ne wa haqiqatul istiqaama al baqaa'u ba'da al fana bàyyi gis ne wa haqiqatul istiqaama al baqaa'u ba'da al fana dëgg dëgg istiqaama mooy nit ki am baqaaw ak des gannaaw bu mu jeex ñi laaj ma am nga ministre yi fan la ñuy des mu ne wal nabqa baqaan bi nabi muhammadin wa najni sibaar al ismi fil jami wal fa mu ne fi ñu war a des mooy yonent yàlla Muhammad léegi nag waral nit ñi ne ana yonent ana rasul ana rasul ayna rasul ana yonent ana moom ana yonent yàlla moom bàyyi wax fii waxu wolof boo xam ne kuy taaliba bàyyi dëkk mu ne yonent yàlla Muhammad mooy bunt yàlla waaye jàmbu xeebu bii di wax ak yéen mooy bunt yonent yàlla Muhammad waaye loolu neex na dafa neex kon bàyyi na ne mooy bunt yonent bi kon ku bëgg a dem ci yoon bi fooy jaar ci bàyyi sahir la lu neex la waaye lu mu hund sanga baraham maa ngi ci faram tun si ni maa ngi ñëw daa illa faram tun si ni ayam laay jël rek tëj waaye faram tun si ni ayam moo yaatu maa ngi ci xam nga lu fu ma nekk max nan bi tay ba din bi ha kullu amlaakul mu'aymin amlaak yooyu lay meet ci amlaak yi laa ne sang baraamu ne wax bi li mu xundu ñi xam yàlla mu ne bu yàlla toogee xaaxut pay bi nit tak ci kaccaar dara génnugul yàlla ngànk lépp di jàppeeku dara lu ne bëgg jàppeeku lu ne di buggi ci biir yàlla yeneen daal ma ne ku génn nekk may génn da ngay seey bàyyi leen ma génn yàlla ne ko yonent bi bàyyi la nga génn kon yàlla bu bëggee tàllee ko fi muy jaar ci yoon daal yàlla alam tara ila rabbika kayfa madda sil këram gisoo yàlla ni muy tàllee këram bi bàyyi ni gis naa ko ra'aytu wa qad maddal muhayminu silluhu yusalli alal wa déglul sang barhamu ne bàyyi bu waxee ne ra'aytu gis naa fu bàyyi toog bu naan gis na waxat sa dëgg-dëgg man da mu ngi tànn al muhaymin aji ndar képp ji mooy ku ci dégg lépp maa ko gis waxat sa dëgg-dëgg man dal muhayminu sillu mu ngi tànnal garab sax nee na boo xamee baatulu Cheikh Tidiane am awulu baay waaye toog ca baatulu Cheikh Tidiane di gis yàlla bi nekk ci awulu baay kuy awulu baay ku fa toog ba ko fa yusalli ala abdi mu ngi julli si jàmm ku yàlla tuddee jàmmam ne subhaana si asra bi habbi ko kan la alhamdulilah si asra ala habbi ko kan la wa innahu la ba xam Abdoulaye kan la kon yusalli ala abdi mu ngi julli si jàmm xalal jëri ci lu feeñ loo ñàkki xam nga waa nga xam ne awulu yàlla aata yonu du saahiru ki feeñ kan la xalal jëri li feeñ ki feeñ kan la ci biir baay wan najwa ki dëbb kii baatu yaa waxoon ne awaloo moo de yàlla axiroo moo de yonentu saahiroo moo de Seex Tijaan kon baatin ba kan la nga ne baatin ba moo de baay kon bàyyi baatin bi yusalli alal abdi alal jahri wan najwa ma ne malaaka sonaloon nit ñi yaa ngi ne inna alladina qaalu rabbuna allahu summa staqaamu ñi nga xam ne wax na ne yàlla mooy suñu borom topp ñuy jub bàyyi sa dëgg-dëgg jub mooy nga am baqaaw gannaaw boo amee fanaaw sang jaay ne malaaka moo sonaloon gaa yi malaaka mooy maa lakka li la ñeexal yàlla xaqu la li ñeexal yàlla mooy ay xaqaayiq bu njëkk nag moo ne xaqaayiq gaa yi ne waaye xaqaayiq ay arab la bàyyi ne ku waxati xaqaayiq arab la dinaa ne génn na faydu bi génn na tariqa tijaan allahumma salli wa sallim ala hayni alladi tataja mina hurusul moo la bàyyi ne isnaani laysa minni wala min tariqi fi shay isnaani ñaar ñii laysa minni ñoom ñaar bokkuñ ci man wala min
fii shay'in tariqa Seex Tijaan sax bokkuñ ci dara dama leen di génne faydu bi génne leen tariqa bi ñu ne kan xel yi dañ ko rek bàyyi ne majj suubul lam ya suub ki am tas bu si yàlla bañ a suubuwaat nan gaa yi ñoom gaa am nañ xam-xam mais boo demee da ngay suuba bàyyi ne li ngay bañ a def suubuwaat bi ngay bañ soo ko defee ma génn la tariqa bi génn la faydu maj suubul lam est-ce que juumuma maj suubul lam non est-ce que amul maj suubul mooy lan gannaaw maj suub dafa am beneen baat maj suub mooy koo xam ne dañoo jotee ruuxam gi sànni ko ci xadara yàlla mu wóor que ne dara nekkul fi dàq lépp egg ci xadara yàlla bi ñàkkal boppam ñàkkal lépp ñàkkal ñëpp ñàkkal fépp kooku mooy maj suub bàyyi na kooku bu bañee suubaat génne naa ko fayda bi génne ko tarixa kon ñaari ñooñu da nga war a suba yàlla dina qaalu rabbuna allah ñi nga xam ne wax ne yàlla mooy suñu borom si fanaaw suba staqaamu topp ñi nisab tatanazzalu alayhim malaa'ikatu boo ne Jibril mu ne sama boo ne Mikaayil mu ne sama boo ne Israafil mu ne sama boo ne Israayil mu ne sama wallahi mu ngi gis malaayika yi ci boppam bàyyi ne falam tumsini ayyaamu maganan bi taybatin biha kullu amlaakul muhaymini kal qadar ci ñi xam asal loolu mooy ayaamu asraar nag mooy fan yooyu ci asal lan la boo ko déggee ci Faatiha lan la soo ko déggee ci univers bi lan la soo ko déggee ci nit gi lan la bàyyil fan yooyu bàyyi jaar yeneen fan falam tumsini ayyaamu waxti musalliman ala ahmadin wa dam'u minni yansajib bàyyi nga seen fan yi dañ ma fàtteloo waxte wu may nuyu yonental ma sama ronga ñi du sotte fan yu njëkk yee ci yàlla mooy lan mooy ayaamu asra yeneen fan yi ci yàlla mooy lan mooy ayaamu dugg ci Faatiha lan ci univers bi lan la ci nit la ronga yee sotteeku di gis-gis boo xamee nafsu yonental ma da nga xam ne foofu lay ronga ñuy gis-gis yi xaw ma fan mooy nafsu yonent ak kuy nafsu yonent xaw ma ko man kon sang jaay na maa ngi maye bàyyi ñëwaat ne faram tuuti ne ayam mi'raaba ahmadin wa minbaruhu faxbal munira faqad daqu fan yi bi ñu ma fàttaloo mi'raaba yonent Yàlla Muhammad ba mi'raaba ahmadin wa minbaruhu faxbal munira faqad daqu ak minbaram bu nganda ba fan yi mënuñ ma ko fàttaloo ma ne fan yi njëkk yi fan yi ñaareel yi fan yi ñetteel yi yan fan la boo ñëwee ci fan yi ñetteel yi ba jàll ko ndax fan yi ñoo jeex fan yi jiixuñ bàyyi ne faram tunsini ayyaamu waxti mu jaalisa maa aqwaatil qurri wal fikru qad waj kon bàyyi indi na fan ay fan du benn de ay fan yéen jàll fan yee jàll mu nekk ñeenti fan yu ne ay fan bàyyi doon wax ne wa adxulu jannaatu nahiimi walam amul dugg naa aljanaay xéwal te deewuma loolu nag bi yum ni habibi ci barke seen soppe moo tax jaam bi li mu yenu fan yi adduna moo tax bàyyi ne falaw taxmilul ayyaamu man abdu haamilu la aslamatil arja bi zanbin wasu falaw taxmilul ayyaamu man abdu haamilu bu fan yi yenoon li jaam bi yenu bu fan yi bu ñu yenoon li jaam bi yenu la aslamatil arja bi zanbin wasu mu ne kon la aslamatil arja ku di yëpp ay lëndëm bi zanbin lépp bakkaar la ne wasulam ak lëndëm kon ana ban jaam mooy yéen loo xam ne fan yi yéenuñ ko mooy jaam bi nga xam ne ba ngay lim fan yi limoo ko ci yaa ngi dox bés yi nag xam nga ba ngay dox bés yi am na koo doxul ci bés yi kooku lim yéen bés yi atul ba ngay dox bés yi am na koo doxul ci bés yi kooku nag lim yéen bés yi atul xaw ma nag bés yi nga dox ñoo fa teg xaw ma bés yi nga teg ñu ko yen waaye nag am na koo xam ne bokkul ci bés yi te lim yéen bés yi atul yàlla moo képp daal yàlla moo bëri hijab kon ala kulaali ñu ngi sant yàlla ñu ngi gërëm Maolana sang ba xaw ci liggéeyam bu rafet léegi nag lii moo tax sax yàlla waxoon ne ana laa xaddaa fi kitaab yi bi nisbati kulli waladi ilaa yàlla mu ngi atte ci téeram bi ne doom june nañ ko wooyee bàyyi doom june nañ ko wooyee bàyyi ana laa xaddaa fi kitaab yi bi nisbati kulli waladi ilaa qaala taala ud'uuhum li aabaa'ihim huwa aqsatu inda Allah doom yi wooyee leen seen bàyyi loolu moo gën a maandu waaye léegi yow loo bëgg Sanga Ndiaye wax ab dégg-dégg ñu wax ko te duñu wax ki ñu wax dégg-dégg Cheikh Tidiane fa man nazaba nuuran ila gayri mahallihi min alxadrati ilayhi faqad asaa al adaba fi xadrati xaq képp ku jël leer askanal ko pays bu mu dëkkul yaa ngi ñàkkee tegiin péeb yàlla yaa ngi fenal xadra yàlla wal xadratu
laa taxtamilu kaasiba te yàlla bëggul fen falisa yutradu wa yuslabu wal iyaadu billah kon ala kulli haal coow li muy bëri bëri jamono tey dañoo dem ci jamono boo xam ne nit ñi liñ bëgg rek mooy kenn du ëpp maqaama kenn nit ñi luñ bëgg mooy kenn du ëpp daraja kenn nit ñi luñ bëgg kenn du ëpp mbooloo kenn nit ñi luñ bëgg kenn du ëpp xam-xam kenn nit ñi liñ bëgg mooy li may wax lay wax soo ko waxut wéru nit ki liñ bëgg mooy li ma xam ngay xam soo ko xamut wéru ana loolu ban aaya ci alxuraan moo ko wax yàlla na wa fawqa kulli zi ilmin alim képp ku am xam-xam am na xam-xam bu nekk sa kaw nit ñi gannaaw dañoo fàtte yàlla na wa fawqa kulli zi ilmin alim xam-xam bu ne am na xam-xam bu ko dim daggaraay yi du ñem ba yomal kaam nit ñi du ñem ba yomal kaam ñëpp a yem ku ko wax ci mbooloom njool maa la niixul ñëpp duñ yem ba yomal kaam si sariyaatu am na ko sut ci tariqatu am na ko sut ci xaqiqatu am na ko sut ci maarifatu am na ko sut ki sut ci maarifatu tey jii mooy Mawlana sang Aboubacar Farxaamu ñu koy ndokkeel bu baax a baax a baax ñu koy ndokkeel bu baax bu baax ndeysaan sang Njaay li muy wax léegi nga gis benn cuune bu naan waaw nit ñi yonent bi qaatibuuna alaa qadri uquulihim bu ngeen di wax ak nit ñi na ngeen wax ak ñoom lu mën a tolloog seen dégg-dégg du zahir la moom yéen daal na ñëw fekk fii gars yi jaamu 300 et quelques yàlla mu ne kaa leen jaamu benn yàlla ban xel a mën a nangu loolu ban xel a ko mën a nangu peeseel si kaw Cheikh Tidiane ñëw ne ana rajuluha min qaaf ila qaaf penkoog sow góor amu fi may góor te ay góor junni ñun ay góor ñu jur wala ay jigéen ñu jur non ay jigéen jur góor ak jigéen ànduñu jur kat Cheikh Tidiane ne penku ba mu jeex sow ba mu jeex góor newu fi maa fi góor ndax du wax nit ñi lu mën a tolloo seen xel bàyyi moom ne ne man lam yattasil bi hadrati wala lam yattasil bi man ittasil bi hadrati fa huwa ibnu sina ma ne jamonoy internet boo ko bàyyi fekk woon xoolal li képp ku jokkut ci man jokkoo ko jokk man doomu ñaaloo nga wax mën naa gën a métti li wax mën naa gën a diis li mu ngi si jawaay ranaay ne wattu wattaar ma gis ay cuuj yoo xam ne fettaguñ sax day ci ay yoo xam ne yu ndaw parce que am loo xam ne day mel ni règlement de compte benn wax sang day li mu waxtaan yëpp siyaare bi li mu wax ci bëccëg guddi gi mu jël bégal nit ñi ba bëgg dafa am stratégie mooy nit ñi booy wax ak ñoom ba seen nopp yi diis il faut nga baissé wax leen loo xam ne day mën a soulager wu nga dara dem loolu ci pédagogie su taxaw la ñu bëri amuñu xam nga problème bi nag mooy nit ñi bàyyi lañ gëmut bàyyi dafa woon fa man lam yakun lahu tawxiidu wal istiqaama lam yakun lahu maqaamu taxaw képp koo xam ne amoo tawxiid amoo istiqaama waroo wax ci diini daawa warul la fa man lam yakun lahu tawxiidu wal istiqaama lam yakun lahu maqaamu taxaw loolu tuddee tawxiid bàyyi na nu waxidu mawlaana bi ahmada numinu wa bi rusli wal amlaaki wa huwa al muhaymin bàyyi xotti na baax dafa xotti baax xamuñu woon ñun ñun li xamoon nekkut nu waxidu mawlaana bi ahmada numinu wa bi rusli wal amlaaki wa huwa al muhaymin dafa xotti baax dafa génn feneen fi gars yi xamuñu doon tawxiid te dafa mel ni da ngay contre Cheikh Tidiane bi waxee ne xaqiqatu tawxiid laa tudriku li annaka ma dumta taqulu mawjudu wala mawjud fa sama idan ayna tawxiid laa tawxiid ila isa jala tawxiid lillahi billahi ila allah bàyyi na nu waxidu mawlaana bi ahmada numinu wa bi rusli wal amlaaki wa huwa al muhaymin istiqaama bàyyi wax na wa xaqiqatu istiqaama al baqaaw ba'da al fanaa ku amul lii bàyyi ne waroo wax ci diini fa man lam yakun lahu tawxiidu wal istiqaama lam yakun lahu maqaamu taxaw lu tax mu ne fa xayrul mustaqimiina rubbama amara bimaa huwa ma'ruufun indahu munkarun fi nafsi al amri yow bëri na loo digle foog ne lu baax ci wala fekk yàlla nga ko bañ wa rubbama nahaa ammaa huwa munkarun indahu munkarun fi nafsi al amri mu ne bëri na loo xam ne yaa ngi koy digle yaa ngi koy tere wa rubbama nahaa ammaa huwa munkarun indahu waaye ma'ruufun fi nafsi al amri yaa ngi tere tam bon ci yow te baax ci yàlla kooku nag kaman balaga fi maqaamil jam'i wa tajaba anil haqqi fil qalb mu ngi mel ne kii ci maqaamam boole yàlla yiir ko mbindee fi
fa kasiran ma yastaxillu muharraman wa yuharrimu xaram kooku li gën a bëri day daganal lu xaraam di xaraamal lu dagan foohum ahlul hijaabi ña ma njëkk a wax ak ñi ma mujj a wax ñëpp boromi kiiraay lañ wa ahlul falaahi mutlaq hum allati lam yaqbalu hijaab bàyyi ne awsalana wa iyaakum ila maarifati xaqiqati xaali wa sharafana bil wusul ila janabihi l mutaali kon ala kullin coor yi li muy bëri bëri dafa am loo xam daa mel ne règlement de compte la sànni daay li mu wax dara ne ci may benn aaya rek bëgg a dugal xaj nit mooy fankihu maa taaba lakum masnaa wa sulaasa wa rubaa léegi xam nga loolu lu gën a simple mooy nga xool moom mi koy wax ndax dafa am lu ëpp ñeenti jaw c'est simple c'est simple c'est très simple bu fekkee dafa am lu ëpp ñeenti soxla gën a xott na xormaay sare léegi nag vérifié wala nga wut ay renseignement ñu wëral la ndax dafa am lu ëpp ñeenti soxla gannaaw affaire bi règlement de compte gannaaw règlement de compte lan la lu xew lan moo xew lu xew beneen bi ndax aaya bi ndax masala ixtilaafiya la wala nekkul ixtilaafiya ba yow man kam ixtilaafiya lay doon te itam sang daay nañu xool bu fekkee ci lafsiya lim firi noonu leen wala du noonu bu fekkee ci lafsiya noonu la te déglu tafsir 2019 sang daay ba mu ko firi ba pare te ne ñun suñ imam mooy yónni tar ba xam comme ñeent la wax ci ñeent la ñuy yëpp grand affaire bi règlement de compte lu xew lan moo xew lan ruwaydakum laa tunkiru an jahalati li baxin wa udwaan wa aynu jafa li bàyyi waxoon ne man li ma jaaxal sax du yéeféer buy xeex diine doomu julit buy xeex julit loolu moo ma métti waaye tey ñi ñu wootee ne ay doomu fayda leen ñi ñu wax ne ay taalibe ñooy xeex borom taalibe bi ki nga xam ne tey liggéeyul dara lu muy borom faydu ki nga xam ne dundam yëpp faydu la ki nga xam ne dundam yëpp leeral li nit ñi xamul ci baayam luy problème bi lan mooy problème bi kon ala kulaale ñu ngi sant yàlla ñu ngi gërëm Mawlana Changa Barham dañ koy bëgg ba dee di ko bëgg di dëkk di ko bëgg suñu yax yi di ko bëgg seen problème nag mooy ni muy fi ne ay Seexu Tijaan waxoon na ne fa alayka yaa aqi dégg kaa nga mu leen Tijaani fa alayka yaa aqi bi tasdiqi wa taslimi li haadihi taifa wala tatawaham fi ma yufassiruna bil kitab wa sunna fa alayka man lay dégg yaa aqi yow sama mbokk bi tasdiqi wa taslimi li haadihi taifa jébbalul ommatul ci kuréel gi wala tatawaham bul def le fi ma yufassiruna bil kitab wa sunna gars yi kuréel gii ni ñuy firi alquran ak sunna waxuma la sax naan ana saalika ihaalatun li zahiri an zahiri nga ne waaw gars yi sax ñoom firim zahiri bi sax dañ koy choqué yan waxoon na ko naan ana saalika ihaalatun li zahiri an zahiri lakin li zahiri ayati aw il hadisi mafhumun bi hasabi nnaasi wa tafawutin fil fahmi saqani na zahiru aaya bi ak hadis bi maanaam nit ñi ñu ngi ci rawante comme seen dégg-dégg nu mu toll te bu ko firi ba pare wa samma afhamun uqarun baatinatun kaa yow bu la waxul 18 ci maana nga dee kanaa bu la waxoon 9 yi ci maana nga dee taxaarit bi lay xam nañ 18 yi ci maana xam nañ 9 yi ci maana xam nañ 4 yi ci maana ñi yem ci 4 yi parce que xam na ne bañ amee 4 yi 9 yaa ngi ci 4 yi bañ amee 4 yi 18 yaa ngi ci 4 sawtaane liggéey fi wa samma afhamun uqarun baatinatu am na yeneen firi baatin yu làqu yu fa ne du fahamu indal aayati aw hadis yoo xam ne dañ ko dégg ci aaya bi wala hadis bi waaye li man fataha laahu xali ci ki yàlla jox fatu baal nañ ndeysaan kon est-ce que fatu baa fa ñëw seytaane ne ki am fatu am na yeneen dégg-dégg yu baatin yu fa ne Cheikh Ibou Diouf ne te jëliyaar yooyu jàlloon nañ am na yu beesa xoolal jawharatul kamal gis fa bara ama jëliyaar yooyu jàlloon nañ am na yu beesa xoolal jawharatul kamal gis fa bara ama tëjëliyaat yooyu jàlloon nañ am na yu beesa xoolal jawharatul kamal gi sabar xama mooy aynu rahmati rabbaniya fi barama aynul haqi jëmi suñ baay sini bar xama mooy talaatil xaq bil xaqi di këndil azam bi ku ko weete toraxal ko sini bar xama ne xam ne nañ na suñu waaji
yaa fi ñëwoon daaw mosoon nga fi ñëwi daaw jéeg Sidi Barhama moom mi nga sol bokkut ak mooma mooma gën naa weex moom nga soloon atam daaw jéeg Sidi Barhama ren ji nga ñëw daal di sol moom mi ma ne buris bile gaa yi gërëm la mu tey way Sidi Barhama waaye xolof yéene li xammee loolu halaga ami Sudan loolu tax ñu Sidi Barhama ñun de joxoñ nañ la suñu baaraam Ababacar Njaay jàpp ragal borom bàggi suñu baaraam Yàlla fa muy denc ay mbootam mi ne du ko foog fam koy foog du denc foofa Sidi Barhama jàng muy jey borom muy fukki ni band buy door moytul mooma jàng noonu la Sidi Barhama xam-xam bu àndut ak xam Yàlla booba xam-xam ne la ne bu tojul njëriñ du jafe Sidi Barhama moom beneen baxaru la boo xam ne dama ci dugg dinaa bàyyi ñi war a ñëw bu ñëwee dugg ci géej waaye imam yaa waxoon ne afara'aytumul maa'a allazi tashrabuun a antum anzaltumuuhu minal muzni am nahnu munziluuna imam nee na si julli gi nee na afara'aytum maa'a allazi tashrabuun ndax gis ngeen ndox mu ngeen di naan a antum anzaltumuuhu minal muzni ndax yéen a ko wàcce ci niir bi sang jaay jàngal ñi niir bu góor ak bu jigéen bu ndajee mu ñuul ko ndox ma wàcc ñu koy naan ndax ñoo ko wàcc kon li ñuy wax ni yëpp ci mënati ma war a naan sang Barhama Ibou Diouf nee na riitam otoog vitesse ba mu nekkee loolu mat la yem leen safar ba koy conduire Sidi Barhama riitam otoog vitesse ba mu nekkee loolu mat la yem leen safar ba koy conduire Sidi Barhama kon ñi wax ak ñi déglu ñëpp keneen di conduire ba ñuy déglu mën a dégg ñi wax mën a wax lu jot mooy Maulana sang Barhama wa salaamaaleykum ko ganga men rete Sidi Barhama ritam oto webes mo mu nekke loolu matte hem leen safoor ba koy kondiru Sidi Barhama bu leen ma yem leen Barhama arnal banque moom kum ko ganga men rete Sidi Barhama jóg leen wuti njëriñ ci li taw tey balaa way ko dem ngeen di jóg di rek naan coy ni Sidi Barhama jóg leen wuti njëriñ ci li teew tey balaa wuy di dem ngeen di jóg di rëccu naan coy Sidi Barhama jóg leen wuti njëriñ ci li teew tey balaa wuy di dem ngeen di jóg di rëccu naan coy sang Barhama jóg leen wuti njëriñ ci li teew tey balaa wuy di dem ngeen di jóg di rëccu naan coy sang Barhama amiril mu'minin bi feeñ ci réewu Soodaan borom faasal lañ ci day mooy Sidi Barhama sakk leen seen nopp yi ba di daw yéen ñi di nga bàyyi ku yàlla rek dangay di nga Sidi Barhama sakk leen seen nopp yi ba di daw yéen ñi di nga jaay ku yàlla rek dangay di nga sang Barhama kay ne saw na war nga di xaaju lu tax yaa di lampu faat leer nga di aaj bi ci biiram Sidi Barhama isin bu mag bi kat yaa yor lamp yi yaa leen di may leeral ñii nga leeral yaa nga leen damal Sidi Barhama kon génn leen ci la dem ci bët set jot na leer gaa ngi baawaa mon tuuru l'islam bi sarana Sidi Barhama génn leen ci la dem ci bët set jot na leer gaa ngi baawaa mon tuuru l'islam bi sarana wala Barhama min la bam bu rëy gi ñu nekkoon xaw na ñoo dee ci ne waaye sant fekk na mi leer Sidi Barhama la dem ci kaw la dem baas xaw na ñooy dee ci ne yaa ñu ko doon yaa ñu xëy la dem ci kaw la dem daras xaw na ñooy dee ci ne yaa ñu ko doon yaa ñu xëy Sidi Barhama gis na li ma nekkee duut bëgg a way nga waw sabur nooru nax na ba mandi ko ci leer yi Sidi Barhama xam naa ne duutuma fikra lenn lu dul bàyyi fu mu la gaaw nga jël ca xajabaat Sidi Barhama nawet Rahman bi taw na
botu yaa ngay nga tabaatu la ilaha lañuy ngaaxe newetu rahmaan bi taw na gaa yi naan ba jaagaan mbaqana ya fu arrafaan surnaal yi dem nañ ba Makka yaram yi kontaan nañ de xaqal xayru Seexu Tijaan fay na foola dul xiiru ñas wàññi sama kaan yaay Xaliilu Rahmaan yàgg ngay wàcc di rappel dul xiiru njaay wàññi sama kaan yaay Xaliilu Rahmaan yàgg ngay wàcc di rappel baalam yónni tukki mu doon baale yóbbu aljana sang baaraam del na maal ga bukki bu ñëwoon ba sopp di jàpp bay ngay ni sigar leen xeeti Abu Jahli ngay bañ bukki bu ñëwoon ba sopp di jàpp bay ngay ni sigar leen ngay dem ci bay bi gëm leen aga si mu leer bi lañu daaj ci réewu Soodaan soose sana ali nga taas aga si mu leer bi lañu daaj ci réewu Soodaan loobe yi naan teewal kay aga si mu leer bi lañu daaj ci réewu Soodaan arab yi naan gaajabaan aga si mu leer bi lañu daaj ci réewu Soodaan arab yi naan gaajabaan gis nga piccam kaaku daram mu dam mu say laaf doole ne ma nga xaami watu leen sang ba piccam kaaku daram ko suuru mu dam mu say laaf doole ne ma nga xaami watu leen sang ba waaye picc mu mantanaaw day wax naan menn mantanaaw nekke borom yu ne laaf day naaw picc mu mantanaaw day wax naan menn manut naaw nekke borom yu ne laaf day naaw janaaw yaaram di wax an kaawu ci kaw asamaan ba bidi bo fekkee na sabaral kirak ku baag ngaana ku fa rek tàccu ñu ne ñoom gaare baada yogol wa kegem ne aku karba ngaana ku ko sol ndaw jëndu buy ñaaw fu ngeen taxaw ba di aku karba ngaana ku ko sol ndaw jëndu buy ñaaw fu ngeen taxaw ba di safara wutul ndox sagal sagal wutul mbiram baat xalifa yi wutul leen wëli wi yàlla di ko di ak suubi safara wutul ndox sagal sagal wutul mbiram baat fóon yi wutul leen baay wëli wi yàlla di ko di ngay ne soxna gi ba mu feeñee ca biir borom ba ñi dañ doon daw di laaxoo ni ku def dugub baraama wuli la xet mu nooy xetoo la ñuy wule ma gën naa ci yàlla ne ku ko dingat duutu xamat leer xajal nga sant nga yaa bañ gën naa ci yàlla ne ku ko sopp sa mbir dootul ñaaw foofu taxaw yaa ngi tolloo gën naa ci yàlla ne ku ko sopp sa mbir dootul ñaaw foofu taxaw yaa ngi tolloo yoonu fay du koy dingat ba mu jaral la gàddaay jaayal say teere yow taralal julit buy dingat say di baraana tanaan julit la aanal bi teeni sampa yow tijaan buy dingat say di baraana tanaan tijaan la aanal bi teeni sampa yow say di baraam li ngay gàddaay mooy sama am la door fa nga jëmiit moo lay dalal baraamaalakam te moo na fufu moo la war a ba nga daj fogul te dem ne nga mangaay génne baaraama coobare yàlla lu ca jaam man mangu leen baay sangala la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah
Allah